bi ñu jógee ci phase yooyu ay phase de médiation bu extraordinaire commencé na parce que ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dem nañu ci moom laaj ko lan la xam ci yëf yi parce que xale bi fu mu nekk nii dafa perturbé xale bi fu mu nekk nii dafa feebar moom xamal na leen ni na assumer rôle bi nga xam ne moom lay joué wala boog ñaar moo ci nekk pour moom Ousmane Sonko li dem ci côté am nga xam ne poursuite yi nga xam ne bëgg na ko entamer contre Adji Sarr mu bàyyi ko na dem publiquement jàkkaarloo ak ay journalistes wala mu génn mu dem parce que Adji xamal na ni tànk yi mu nekk du dellooti kër bi ñu ko dénkoon te dafa taxaw fas yéene wax lépp li nga xam ne xam na ko ci complot bi Ousmane Sonko xamal na leen ni moom amu ci lenn loo xam da ciy jàpp wala ciy def Adji Sarr na jël ay responsabilités am tax na maa ngi jël tout le Sénégal à témoin ci cadre Adji Sarr parce que waxtu ji ñu nekk génn na fi nga xam ne ñoom làq nañ ko fa waxtu ji ñu nekk benn activiste moo ko denc te waxtu ji ñu nekk dafa décider nii moom lépp li mu xam ci deal bi da koy wax ndax dañ ko jouer le rôle boo xam ne boole ci luñ ko dig defuñu ko tax na il y a quelques jours encore avec insistance nit ñi dañ ci insister xamal ñu ni dafa feebar ba dañ ko yóbbu ci benn structure sanitaire ñu ngi ko fay faj ma xamal waa Sénégal ni ki responsabilité wu Adji Sarr mu ngi ci loxo ñii nga xam ne ñoo décidé ni ñoo koy taxaw ñoo décidé couper ko de sa famille ñoo décidé fat ko waxtu ji may wax ak yéen ci information yu ñu amee Adji Sarr wérut dafa tawat dëggantaan njaay donc may invité waale une fois de plus famille am kii di Faby Rama Sarr muy baayam xamal ko ni waxtu wii ñu toll doomam dafa nekk ci ay jafe-jafe santé waaw te kër gi mu nekkoon nag génn fa gedd na nee na dootu fa delluwaat donc waxtu wii lañ koy interpellé waat encore moom en tant que père de famille mu dellu jéem a dem récupérer doomam wala mu jël assumer li nga xam ne mooy responsabilité am en tant que père mbokk yi loolu mooy dernières informations yi nga xam ne yi concernant Adji Sarr yoo xam ne bëggoon naa ko te waroon naa leen ko jox yëf yaa ngoog coow am na digganteem ak ñi ko fat Adji Sarr génn na fa daw na ñoo toog fële ci station Shell bu nekk route Ngor Almadi nee na delluwaatu fa mu woo benn xale bu jigéen boo xam ne activiste la boo xam ne temps yëpp bëri woon na wax trop ci wàllu Adji Sarr ci télé yi kooko ko fat fële ci Mermoz jox naa leen quartier bi boole ci benn avocat jóg na pour mu négocier pour récupérer Adji Sarr ndax dañ ko koo sant mu dem këram Adji Sarr nee na demu fa ñi nga xam ne ñoo ko defloo opération bi teg nañu xaalis bu weex tàll ci kaw table bi pour ñu jëlaat beneen kër bu nekk Almadi ku jigéen kooku nekk fa ak Adji Sarr nee na demut waxtu wii ñu nekk nag dafa tawat mu ngi hôpital te yi ma attirer attention wu sénégalais ni ko lépp li ko dal sa vie est pratiquement en danger